di hydroxyde de sodium. bu ñu ko tàngalee ba noppi moo koy jox goût boobu noonu mu génn sous forme de baguette. ah bon stériliser ko ray ko ba lépp doon microbe jóge ci. boo ko dee lekk nga yaakaar ne foie ngay lekk alors que deret ju way ju nu rayoon ba pare moom lañu coagulé jox la ko nga di ko lekk. kon ñun fii Sénégal deret la ñuy lekk. moom la ñu jël di ko coagulé di ko jaay sous forme de baguette. xam nga tey bu demee ba viande ñu mën ko jaayee 2500 3000. dëgg la nga ñëw ñu ne la kilo foie mi ngi jar 2000 francs war na la jaaxal. yéeme na heure bu viande dee jar 2500 ci dëkk bi foie ma ngay jar 4000 jàpp 5000 francs ndax tuuti gi mu tuuti ak njariñ li mu bari. dëgg la ñu di ñu ko jaay te ñun pare wuñ pour réfléchir ci. ndax lan problème mu goût parce que tey gis nga sur le plan industrie alimentaire. su borom dimbali nañu foofu ci xarañte ba. dëgg la bépp goût boo bëgg ci wàllu lekk bu ne. mën nañ la defaral produit bi d'une façon boo xam ne boo ko lekk da nga yaakaar ne moom ngay lekk. dëgg la fekk dañ ko synthétiser de façon boo xam ne goût bi muy cafka gi dana ci nekk waaye moom ci boppam la muy saf nekkul ne moom moo ci nekk. dëgg la xam nga loolu jafe-jafe la. bien sûr ñu di ko dund ci suñu biir ñun tey jii. noonu ma ko waxee ci foie bu la neexee mën naa ko jël ci yeneen aliment. dëgg la yu dul jeex. dëgg la dañ may jaay mayonnaise par exemple. mayonnaise léegi bëri na ci pot yi ah xanaa pot la ñuy defar mayonnaise bu la neexee ma jaay la pot 5 kilos. dëgg la bu la neexee ma jaay la pot je sais pas quoi 2 kilos wala 1 kilo. bien sûr bu dikkee bi sax bu ko ubbee bu ko tegee. mën na faa yàgg lool mu di ko jaay bu yàlla sàkk ba ñëw mu détaillé la boo bëggee 100 francs 200 mu jaay la. defar dëgg la waaw mayonnaise duñ ko daan defaree. nen la ñuy nen jël lañ daan jël toj ko boole ko ak. bati ko dëwlin ak def ci diwlin sa poobar ak yooyu yëngal. nga am li nga bëgg dëgg la yëngal ba mu jàpp noonu lañ ko daan defee non. dëgg la ma wax la ne la mayonnaise yooyu ñuy jaay ci pot bi amul trace nen. ah bon non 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 amul nen nga yaakaar quantité boobu mën naa la ko jaay mu yombe noonu ba pare muy nekk nen ak fan la ñuy jëlee yooyu nen di la ko jaay. dëgg la dafa am produit bu nekk ci nen bu ñu tuddee lécithine. lécithine la ñuy jël synthétiser ko. dëgg la boole kook arôme yooyu ma la wax. boole ko ay conservant. dëgg la conservant yi nag ñu bari duñ ko bàyyi xel. dëgg la duñ ci bind sax tur bi lañ koy tuddee. da nga dégg ñu ne la E100 E200 E300 E nangam E400. E1000 nangam bu ci nekk dafa am lu muy tekki. d'accord loolu tamit lu mat a bàyyi xel la. ndaxte loolu ñi ko dul bàyyi xel. mën na leen a faagaagal te duñu xam ne ñoom ñi ngi ci ay ndëgg sërëx. d'accord pour indi ci rek foofu quelque leeral tuuti rek. ci point boobu avant may jàll. dëgg la bu dee colorant yi moom mooy E100 yi. E100 boo gisee 101 102 103 100 nangam nangam mooy colorant yi. d'accord moo koy jox couleur bi nga bëgg. da nga bëgg mu rouge da nga bëgg mu orange da nga bëgg mu vert E100 yi moo koy jox. d'accord conservateur yi c'est les E200. moom lañ ciy def. d'accord façon conservateur bu nekk mi ngi ci biir. bu la neexee nga ne antioxydant yi moom lañ tuddee les E300. d'accord lécithine boobu ma tudd sànq moom mooy E322 moom la ñuy def ci mayonnaise. d'accord bu la neexee nga ne les lactates E325 wala E326. dëgg la wala ay citrates ñu di ko E330. yooyu noonu ñu ci def. moom mooy jox aliment bi goût bi nga xam si moom nga bëgg mu nekk ko. d'accord kon kii lekk mayonnaise na ko leer ne moom leneen lay lekk ay colorants ay produits chimiques yu ñu defar à part mais luy nuru nen lekk ko moom na ko xam. loolu moom doy na waar di. ci lu wér-wér te danaa ci ñëwaat léegi. dëgg la jëlal boisson yi ñuy naan. ñaata façon boisson moo am ci réew mi tey jii. bari na bari nañu lool ci ni ma ko mën a waxee. boisson yi ñuy naan xam nga Sénégal ngay dégg ñu ne la boisson rafraîchissante au vrai goût d'orange. vrai goût d'orange ça c'est vrai. vrai goût d'orange moom lañ ci bind ci kaw. dëgg la mooy am na cafka ak orange mais en réalité amul orange. gis nga boisson yi lay jaay ne la goût orange la. dëgg la wala goût beneen ba mu ci neex bu la mën di neex bu ne. goyave. amul ferñeent ci fruit boobu ñu la wax. fruit ba jaaru fa. non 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 amu ci sax nag. bi lañ ci def rek mu remplacer ko mu jox la colorant bi nga di ko naan mu mel ne yaa ngi naan orange. dëgg la fekk amul ferñeent orange. oh là là jëlal kilo orange xam nga li muy jax. bien sûr nga pressé ko xool ñaata kilo nga war a mën a jënd pour am ci litre orange jus. poser question bi. ça c'est vrai. nga xool est-ce que jus boobu mooy bi ngay jaayee boo paree 1000 francs. est-ce que mën naa nekk. ça c'est vrai. nga war a poser la question kon lan moo nekk ci biir ban di ko jaayee loolu. ça c'est vrai. bi ndëgg sërëx yi demee ba bari ba mu jaaxal leen. ci lañ ne léegi nañ ko def sous forme de canette di dagg ay morceaux ci fruit bi di ko ci def. di leen wan ne leen c'est un produit naturel. gis nga pot boobu ñu lay jaayee 300 wala 400 francs. dëgg la tuddee ko canette. morceaux yooyu ñu ci def mooy li ci nekk ci naturel. li ci des lépp ay colorants la ak ay conservants yu ci nekk. mais amul trace ci loolu ci nekk. xanaa li ma ko jëndee 300 ma dem jënd ko benn orange boo xam ne wala benn pomme 200 francs. mu leer ma ne lekk naa pomme. vraiment wala mu leer ma ne lekk naa orange. moo ko gën ci man. dëgg la te xaw ma nag dinaa ñëw léegi conséquence su produit yooyu noonu lan lay def ci man. njeexital ba. te loolu noonu boisson yi yëpp noonu la. dëgg la bu la neexee nga jël li ñu gën di jëfandikoo ci weeru koor gi ñu nekk tey jii. muy sachet yi ngay dégg ñu koy jaay. dëgg la sachet bi 200 francs lay jar. sachet bi 100 francs lay jar am boo génnee sax naa lay doon jar 50 francs. dëgg la 50 ñu ne la boo ko defee ci ndox mën nga ci am 2 litres.
lu ndox mi di gën a bëri muy gën a saf suukar. donc 2 litres de jus yoo xam ne du jar ngay def nga xam ne du jar ngay def suukar. dëgg la. boobu suukar su bon soosu nga xam ne si moom la ñuy wax E951. li ci ëpp moom lañ ciy def. dëgg la. gis nga E951 boobu noonu. pouvoir sucrique am maanaam cafkaam. dëgg la. ëppee na suukar normal bi 150 fois. 150 fois. maanaam bu ma amoon 1 kilo sucre. mën ci suukar benn litre ndox. dëgg la. bu dee E951 boobu noonu bu ma ci amee 1 kilo dana ma suukaral 150 litres. illaahi. moom la ñuy def ci boisson bi. dëgg la. mu saf lool am caf ko bu neex. suukar dëgg la. nga di ko naan continuer ak moom. d'accord te gis nga E951 boobu ma lay wax nii. danuwaay def nañ ci ay preuve yàgg na. dëgg la. pour wane ne boisson boobu noonu produit boobu dafay entraîner accouchement prématuré. ba pare it nag dafay augmenter les hormones de croissance yi tax nit ki gaaw di màgg nga xam ne tey moo tax daanaka xale bi ñu bari da nga koy gis mu daal di judd léegi rek daal di màgg toll noo xam ne da lay jaaxal. précoce màgg gu gaaw. dëgg la. màggam googu mu koy jox dana koy indil ay risque de cancer yu dul jeex ndax E951 boobu muy jëfandikoo. ba pare it di yokk benn hormone ci yaramam bu ñu tudd œstrogène boo xam ne da koy yokkal ay li nga xam ne si mooy risque de maladie cardiovasculaire mu lu jëm ci feebaru xol ak feebaru diabète yooyu ma la mën a wax ak feebaru tension yëpp yi nga xam ne si moo lii ak moom ak cancer yi tamit da koy yokk. d'accord. kon ki koy jëfandikoo tey nag produit boobu yemul ci boisson yi kese tout ce qui est bonbon yi nga xam ne si moom la ñuy yaay tey jii produit boobu mooy suukar bi nga xam ne si tey moom la ñu jëfandikoo di ko def la majeure partie. bu la neexee nga ni chips yi ak bonbon yooyu yëpp tey jii moom lañ jël di ko ci def xale bi di koy jël di koy lekk tout le temps ba da koy tàmm ci yaramam te yombaay googu lañ ci jublu ñoom sur le plan alimentaire ba tax ñu di koy jaay doomu aadama yi. dëgg la. kon produit boobu képp koo xam ne yaa ngi jëfandikoo produit yu mel noonu na ngay bàyyi xel ne lii ngay jëfandikoo de lu ëpp ci feebar yi nga xam ne si yaa ngi koy jëfandikoo moo la koy jox. tey nag kiy jëfandikoo produit yooyu noonu dafa am ñaari ferñeent yu mu soxla yoo ci yaramam ñu di ko wax oméga 3 ak oméga 6. ñaar yooyu nit ki mënu ko jëfandikoo lu dul produit bi muy lekk dafa jóge ci nature bi di ñëw ci moom muy mala bi ñu yaree ci nature bi wala plante bi ñu yaree ci nature bi moo ko mën a jox. boo ko jëfandikoowul doo ko am te ñaari ferñeent yooyu boo ko manqué yow say anticorps dafay wàññeeku sa yaram bi nekk yaram boo xam ne si dafay faible ci gàttal ni mu ko mën a waxee. système de protection bi wàññeeku maladie cardiovasculaire yi nekk tamit yoo xam ne